السلام عليكم. I'm to do Yorubari. Di nek club bo xamné université Cheikh Anta Diop Dakar. Ko ñu koy gëna xam ci du. Waaw. Bo mo espoir bi genre sans jëne sama vie du bari bari. Avant dama nekkon ko xamné taxawalu nek ci mbedd bi. Waaw, ci fanan université di and ak boy bari yo xamné xex bu di xex ba jëk bon gëna bu ma fréquenté basket bi ci espoir bi genre après genre cela baye du bari di wax nak sama morom ak xalé yi doga ñew nañ baye violence bi genre dugg ci espoir bi damay wax ci gaay avant dama nekkon nit ko xamné chaque fois damay ñew di xex guddi xex ba jëk di nek université di xex ak policier yi ak genre affaire xalé jappone mo trop ma ngi invité nak bepp xalé yi nek ci dëkk bi ak ni nañ def sport bo xamné soit football wala basket wala sport lu mën tudd nañ ko dem def tax man ni sport mo sañi sama vie mo tax ma mel nu mel ni so lu ngi ci sama tour partout ba na ngi basket à cause sport mo tax def sport da mo gën violence quoi so demé boy def violence mo tapol ci sport sport mo c'est bien quoi vive la journée internationale sport.